أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا خير منزل وقى بعصبل وخير منزل حبا ببسملة صل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل mbokk yi gannaaw bi sant borom bi subhanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dikk di leen fàttaliwaat naafila guddi gi weeru koor gi si kàddu gi ndongole Haaruna Nduur jaalibatul maraaxib mbokk yi xadiisu tey bi di wax ci alquranul karim yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ne man qaraa xarfan min kitaabillahi fa lahu bihi xasanatun nee na ku jàng benn xaraf ci téere bi yàlla bi dana la si bindal benn tiyaaba mën ne wax xasaratu bi asri amsaaliha waaye benn moom des na ko ful ba muy fukk kon ku jàng benn xaraf si téere yàlla bi rek dana la bindal fukki tiyaaba mu wax ne laa aqulu alif laam miim xarfun waxuñ ne alif laam miim mooy benn araf waaye walakin alif xarfun alif araf la walaamu xarfun laam araf la wa miimu xarfun miim tamit benn xaraf la kon boo waxee alif laam miim na nga xam ne tudd nga ñetti araf te boobu ñetti araf yooyu kon boobaa fanweeri tiyaaba lay doon kon ku jàng téere ba mu jeex lu mu am si ay tiyaaba kon tey la guddi fukkeel ak juróom-ñett ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk faatixa benn yoon ak sabi isma ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallaahu ahad lu ci nekk benn yoon mel na ni ko moom àdduna sëpp ak li ci biiram ba noppi dundale ko ci yoonu yàlla te xaraf bu ci nekk des na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ci aljanna mel na ni it ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne dakkaa yendoo woor fanaanee julli mel na ni itam ku jàng alquran téeméeri yoon aj màkka téeméeri yoon umra téeméeri yoon te dees na ko ca bindal tiyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll te balaa génn àddina dina gis këram ci aljanna te bu bés penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàquloo ba muy tàbbi aljanna yal nañu ko suñu borom defal te defal ko mboolem jullit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh